رحمة الله وبركاته نيغي امام الاكبر امام شيخ تيجان سيد علي سيسه امنا خبار بومو بوجا جوتالي مبوكي جولي دي راوتنا مبوكي طالبي ني بايكو مو نيو مبوكي السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله الطاهرين الطيبين صحابته الهادين المهتدين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ناو بما سنت يا الله جولي تشنت يا الله محمد صلى الله عليه وسلم جولي تشوا كرم أك صحابامي أي نيو كليفي نيو بكوي كليفي مقدمي طالبي أك صبي ko ci nek ci sa tour ak sa jëmi bop di len xamal ne xew xew ziyara bi nga xamne bindon lañ len ci ay lettre wala ñaari ziyara yi ziyara dugub bi ak ziyara bu mag bi ñu ko japp ci 19 ci wéru janvier ki fa nak juroom ñent ñaari ziyara yi yeb nak ñi ngi wax ak mbokatam ak kilifa yi yeb ñu xertal ci talibé wax ak ñom ñu gor gor lu ci bu baaxa baaxa baax ku nek rek na ci gor gorlu def ci lo xamne musu ko def ci ben ziyara rawati na ziyara bi passé bu kenn wax ne defon na daw ndax li nga defon daw bu nga ren lu ko upp te bu nga ñu defatal la ko te bu nga mu upp bi yoon bu ñew te nit li nga soxla rek lool nga wara leble rawati na ci pay bay loko lebal rek lool ngay am ziyara si nak manam moy yow jog nga ak sa bagage ne da nga dem ziyara ji bay te mom boko ziyara rek man nañ la jangal bayti bi ziyaratu arbabit tuqa marhamun yabri wa miftahun li abwabil hidayati wal yusri mune ziyara nit ñi ragal yalla bo len ziyara je mune mu ngi melni pomar bo amé bo xamné wala bo am bo xamné da nga fekk nga am metti bo xamné ku ci diw pomar bi rek mu daldi wër dafa melni itam ciabi lañ la jox bo xamne dana la ubil bunti njub yep ak bunti yombalal la sa adina lepp bu taxto nak dara sax lumay beyte bobu rek kon ziyara ji warna ndax ku nek soxla nga ñaar yoy ta alal mazuri an yukrima zaira ki ziyara si itam bu amé lum téré lek ko ziyara si dana ko téral ta xam ngeen yeen ki ngeen dem ndax amna ko wala man nako wala nit ñi jaral nañ ko wala jaruluñ ko doomu adamay jaral nañ ko lu nekk te lépp lu ko nit jox wala nga lebal ko da nga fayeeku lu ëpp loolu kon nag ñu leen di laaye biir ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax ci bu dugub bi bu jeexee itam na ñëpp waajal bi nga xam ne mooy bu mag bi ci fukki fan ak juróom-ñeent ci janvier ñëpp nañ ko waajal ci xol ak ci jëf te pareel ko ku nekk rek na nga pare def ci loo xam ne defoo ko woon ci ziyaare bi wéy bu ko defee yàlla bu la fayee da nga wax ne li yëpp defuma ko woon waaye ko ci gàttañlu naan bu déwénee wala defoon naa daaw da nga koy rëccu rek yàlla ñu yàlla mosal ci rëccu waaw képp koo xam ne daal yaa ngi oote ne bàyyi sa sëriñ la na nga ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax loolu rek moo dox diggante taalibe yi fi mu ne ak bàyyi ziyaara bi rek mooy li nga xam ne moo dox seen diggante ak bàyyi fi mu nekk ko ci wéralul rek daanaka yàq nga sa taalibe wala wane nga ne yow taalibe nga ci wax waaye du taalibe ci jëf kon nag dañ góorgóorlu bu baax a baax feddali colère gi nga xam ne moo dox suñu digganteeg moom feddali mbëggeel gi itam heesal ko bu ko defee buñ dëggoo ci kanamam feneen fuñ taxaw rek ñun tam danañ fa daal di dëggu yàlla dana ñu defal loolu yàlla na yàlla nangul ñu boole muqaddam yi nag nañ ko xamal taalibe te nañ leen ko feddali yàlla na yàlla nangul ñu yàlla na yàlla nangul ñu yàlla na yàlla nangul ñu yàlla na xool suñ jëf bëtam gërëm yàlla na xool suñ jëf bëtam gërëm yàlla na xool suñ jëf bëtam gërëm bu kenn gàttañ lu nañ yàlla boole wattu ñun ñëpp ci lislaam ak ci gam yàlla ci barkee borom ziyaara bi nga xam ne moom mooy maulana saxibul faydati tijaniyati lkubra maulana شيخ الإسلام وسعادة الأنام شيخ الحاج إبراهيم
الحاج عبد الله التجاني نقول كل ربا كي مرتبة الله ني الله ماي ني فكيكو امين تي كوكو سي ديف رك كوتي ايفنال زياره بي رك يالله وانا يالله دانا لا غارانتيل ولا غارانتيل غا سبب ني زياره يي دي نييو سي كانام ييب دانكو فكيات حتى لو رك جارناكو فكينا ياو نيتي سوخلا رك لولو جارناكو فكينا نيتي يالله غا سوخلا سي مومي تام يالله موم سي بوبام نانا كل يمن هو في شان كون نك لولو نانكو ويرال نيون تام سي سيرج ديغانتيك سيرج بي wéral li nga xamne mom lañu oté mom waxu dara yow ya wax na talibem nga comme talibem nga nak li talibé di mel mel ko lu talibé di def ko boko deful rek sa bop nga wéddi bind nañ ko mu jëm ci yeen ci touri muqaddam yu mag yi en ñepp da ngeen ko jot ko ci jot tam da nga dégg kaddu gi ko ci dégg rek xamal na salatari bop la yow ñen jëf bokki kon wote baangi non mudi ziaré bam dugub bi ni japp ko sam aljuma ñaar fukki fan ak ñaar ci wéru décembre 2023 ziaré bu maga mag bi ni japp ko durom fukki fan ak durom ñent ci janvier 2024 ñi ñaanalat benen yoon imam cheikh tidiane seydi aline cissé yalla bu dal fan yu maye ko wër ba mu del ci wat ci activité yim lan def yeb jere ngeen jëf ci deglu bi ak sétan الحمد لله الحمد لله الحمد لله abonné len ci sen chaîne malben pou len faté beus cloche bi ngir ngeen meuna am bép xibar bu aju ci walu faydu bi